asalaamaaleykum mbokk téléspectateur de Ndam TV di leen wax dal leen jàmm seen émission Luma Job alors tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne nii mooy Arafat 3 fekk fi rek suñu benn invité buy wuyoo ci turu Papa Koné nag PDG EPSO la bu ñu ne EPSO rek suñu xel day dem ci cabinet d'orientation et professionnel alors nag xam naa décor bi ci ginnaaw sax dina leen ko wan papa nuyu naa la. ñu ngi lay fay. papa pour ñi nga xamante ne nii xamuñu Papa Koné kan mooy Papa Koné. Bon, Papa Koné, c'est un jeune entrepreneur. dëkk fi Rufisque. di yëngu ci wàllu accompagnement des jeunes. Voilà alors papa tey nag dañoo ñëw rek fekk si la fii nga xamante ne nii mooy fi ngay joobee te yow da ngay yëngu ci wàllu entrepreneuriat alors bëggoon naa rek nga ñëw ci terme yu gën a facile nga expliquer ñu en fait sa cabinet bi. Voilà cabinet bi mu ngi tudd EPSO. EPSO soo ko déggee mooy entreprise de placement de soutien et d'orientation. C'est un cabinet d'orientation scolaire et professionnel qui accompagne les jeunes à réaliser leurs projets d'études, leurs projets professionnels, leurs projets d'avenir en quelque sorte. En quelque sorte. D'accord, mais avant que ñuy xuus ci débat bi bëgg naa nga ñëw tuuti sa cursus ba xool yow tey jii ci li nga yëngu nu est-ce que sa domaine de prédilection la c'est-à-dire da nga koo jàng wala ñëwal tuuti sa cursus. Voilà comme toute personne rek ku nekk am na histoire. ku ci nekk xam naa ne am na cursus. Voilà mais entrepreneuriat. Bon jàng naa ko. mais mun naa ne aussi tamit bon bi ma ciy dugg. bon dew ma jàngi ko. mais à force que ma nekk ci ma dem ba am ci expérience après renforcer samay capacité bu baax. au début man série scientifique laa def. D'accord. Synergie laa jànge foofu laa amee sama BFM. ba terminal. bon ma def 3 fois terminal. bon yàlla def. awma baccalauréat bi. Après j'ai laissé complètement les études. Après ma dugg ci milieu entrepreneuriat bi. D'accord. Voilà après ma dem def ay formation de renforcement de capacité ay formation certifiante créer dara teg ko mais mun naa ne côté orientation moom. bon dafa yàgg nekk ci man. mais defuma ko woon métier. Parce que soo xoolee bi may jàng en classe de seconde troisième. Voilà boobu dañ doon may ay bourses. ci maire yi. Voilà man chaque année dama doon dem ci maire bi ñu may ma ay bourses. ma jàngi ce qui fait que ni élève bu bëgg bourse rek. dama lay naan ñëwal ma bindal la nga fay ma benn 500 francs. nga dem lijjanti ko bourse mu dem jàngi ci école yi nekk. Donc c'est à partir de votre vécu quoi ci nga teg kii bi cabinet bi. c'est la commencé di def orientation boobu tegaguma sax cabinet bi. Après nag bi ma demee ba terminal. bi ma defee bac defaat bac mu dëgër. ma xam ne daal bon peut-être amaguma chance su am baccalauréat bi ma ne non damay arrêté nag. jéem a xool lu ma def parce que léegi maa ngi commencé jël âge te mag la. il faut que ma xool lu ma def pour jàppale sama jàppale famille bi. bi may bàyyi sax am nañu si d'accord woon mais je savais que ne man dinaa ñëwaat dinaa jàng si waat dinaa ñëw defaat baccalauréat bi. Bon si la arrêté jàng bi complètement dugg ci entrepreneuriat bi may commencé nag bon comme ni ma leen ko waxee man bi ma ñëwee si koñ bi fii. comme li ma ko waxee sànq dama ñëw fekk koñ bi amul dara ma commencé créer benn affaire xool na koñ bi amul jaaykatu soow. ma dem ñu may woyalal soow may jaay soow après ma jënd warga di dugg ci koñ bi di jaay warga boobu maa ngi jàng comprendre nga léegi bi ma paree bi ma arrêté classe de terminale ma ñëw créer benn salle de jeu parce que xool naa ne fii environnement bi élèves yi dañuy yendu fii duñu am benn occupation bu ñu def ma créer benn salle de jeu tegaale photocopie tegaale benn café Touba léegi ci année boobu bon année bi ci topp xam naa ne fii amul multiservice. non ma am idée wu créer benn multiservice. année bi ci topp rek ma créer multiservice bi. D'accord. ma créer multiservice bi di def ay traitement de texte impression photocopie di defal élèves yi ay recherche ci seen wàllu exposé. bon mais nag ci jamono yooyu maa ngi defaale samay formation en entrepreneuriat. ba pare tamit maa ngi duggaale ci réseaux sociaux yi di xool ban job laa war a mën a teg.
comprendre nga. ba ci loolu bon laa gisee ay offre d'emploi yoo xamante ne gars yi dañuy envoyer offre d'emploi ne bon doo déplacé wu te di nga mën a gagner quelque chose yooyu. après si laay oote bon mu doon ci wàllu orientation scolaire. mu doon ay cabinets yi nekk biir Dakar. bi ma demee ñoom cabinets yi loolu la ñuy def. ils font des préinscriptions. dañuy maye ay bourses. léegi nag dañuy naan indil ñu client boo ci indi am nga ci dara. voilà ma commencé liggéey ak cabinet yooyu. orientation scolaire bi commencé nekk nag passion commencé nekk ci man. n'empêche maa ngi ci boutique bi. maa ngi ci multi service bi. mais orientation scolaire bi commencé nekk passion ci man. léegi nag bon yàlla def ma ñëwaat. def naa ci boutique bi 3 ans. ma ñëwaat nag si 3e année bi def candidature libre pour am baccalauréat bi. ok si laa amee baccalauréat bi. bon ma nekk UVS. doon suivre anglais. UVS ma def première année 2e année. après nag ma concentré wu ci orientation scolaire bi dem def ci ay formation dem jege ay psychologue en orientation scolaire et professionnelle ba mu mun a taxawal cabinet EPSO bi. d'accord EPSO bi soo xoolee man sama première entreprise maa ngi ko tuddee woon Global Investissement. Global Investissement mooy li jëmoon ci wàllu boutique scolaire parce que boutique la woon plus buvette. dañ doon def traitement de texte recherche mais aussi dañ doon jaay ay ndekki foofu dañ doon jaay comme buvette yi rek. waaw comme voilà boobu entreprise boobu moom laa tuddee woon Global Investissement. et EPSO nag est né sous le centre de Global Investissement. Voilà. D'accord. Donc depuis bi nga ko tegee ak léegi ça fait combien d'années? mun naa ne EPSO mi am na 2 ans. Ah 2 ans ci ren. EPSO mi am na 2 ans quoi 2 ans ci ren. D'accord. Donc est-ce que yow depuis bi nga ko tegee je sais pas vu que ne yow comme ni ma déggee sànq li nga wax da nga yàgg a jug di wutal dara sa bopp. Vous créez vraiment des profits yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax. bon maa ngi sant yàlla quoi. parce que aw ma ci benn problème. te yàlla def na maa ngi créer ay emploi parce que am na ñu fi nekk di liggéey. bon ñu ngi siy am seen wërsëg. ñu ngi siy dimbali seen famille man aussi maa ngi siy dimbali sama famille bon maa ngi ciy gis sama bopp franchement maa ngi ciy gis sama bopp mais nag. bon mun naa ne ñëwagul carrément waaw mais dañuy toog xaar ko rek. def ndànk-ndànk quoi. 2 ans sa entreprise naissante la donc des na lu bëri ci kalam. léegi ñëwal ci kii nu mu tudd ci offre ci service yi ngeen di offrir. voilà pour. bon suñuy service suñu service bi si njëkk mooy soutien scolaire. d'accord. waaw dañuy def soutien scolaire bon soo xoolee dañoo mekk comme relais. relais communautaire quoi. voilà dañuy def soutien scolaire mooy étudiant bi wala élève bi su bëggee ku ko soutenir. su ñëwee fi ñun dinañ ko jàppale accompagner ko orienter ko. voilà su dee dafa bëgg a def ay formation su ñëwee dinañ ko wax yan formation moom moo am fi yan formation moom la mën a def. par rapport à son profil. su dee dafa bëgg a jàngi à l'étranger su ñëwee dinañ ko defaral ay préinscription mu dem jàngi à l'étranger su dee dafa bëgg a dugg dans le domaine de l'entrepreneuriat su ñëwee dinañ ko jàppale coacher ko ba mu mun a teg entreprise am. d'accord donc vu que ne yow entrepreneur nga ça veut dire que xam naa ne kon yemoo juste ci EPSO bi. donc à part EPSO bi nga teg nii mettre ko en place lan ngay def à côté. waaw à part EPSO bi bon damay def business. damay business. Je suis événementiel. D'accord. Parce que bon damay faral di def période bu jot rek. waaw su ma xoolee ne su ma gisee ne lii mun na dox rek. moo dama ciy dugg def ko à part EPSO bi. damay bàyyi bureau bi complètement. dem defi loolu. comprendre c'est un peu ça quoi. d'accord donc yow depuis bi nga ko tegee ba tey est-ce que am na problème phare boo xamante ne dañ nga ko ci quoi boo ñu mën a raconter. non bëri na problème quoi. bëri na problème. parce que entrepreneuriat yombul gérer entreprise yombul sooy commencé mun naa ne yow yaay gérer gestion bi yaay gérer marketing bi yaay gérer lépp kon am na problème parce que moyens yi du ñu réunir sooy commencé fu nekk ngay dem pour que rien que rek pour entreprise bi jëm ci kanam mu mën a taxaw kon am na ay difficultés mais ça va quoi ñu ngi essayer avec. D'accord donc je crois que ñoo ngi dem ci à terme de notre émission mais dama am benn question genre yow avant nga koy teg tey ji xale yi nga xamante ne dañoo bëgg a dugg ci entrepreneuriat wala bëgg nañoo teg dara dama bëgg tuuti nga ñëw en fait d'une manière plus précise yow say début nan nga def tey ji c'est vrai que ne wax nga ne yow da nga daan jàng dem di wut ay bourses mais boobu dafa ko woon métier tu vois mais tey ji
jii ba nga demee tey jii ba bëgg koo def métier ba bëgg koo mettre en place yombul. C'est vrai que ne xamoon nga yoon bi mais certainement am na ñoo xamante ne nii même mu nekkul soutien financier peut-être moral bëgg naa nga ñëw d'une façon précise tu vois nan nga def en fait ba mettre ko en place. Voilà. Est-ce que yomb na tey nit ñëw bëgg a taxawal dara mu demal boppam. waaw parce que yomb na yombul. parce que des fois di nga bëgg a taxawal dara. mu am lu lay bloqué. mooy lan problème mu financement wala bon su ma ci duggee est-ce que dina avancer. wala du avancer su ma ci duggee nit ñi dinañ ma ree wala duñ ma ree mais soo amee foi. soo gëmee li ngay def. soo ci duggee mën na avancer man du ma ne kenn dimbaliwu ma. parce que fii koo fi gis rek. am na ku la jàppale nga dem direct ou indirect. waaw am na ku la jàppale nga dem peut-être direct la. wala indirect la. koo fi gis rek am na ku la jàppale je ne suis pas fait seul comme am na ñu ma jàppale mais bi may taxawal lii. xaaruma financement xaaruma dara dama dem ak samay propre moyen li ma am gars yi fekk ma si. jàppale ma affaire bi commencé dem ndànk-ndànk quoi. ah ok d'accord donc pour ce dernier mot. bon sama dernier mot mooy di leen remercier Ndam TV di la remercier. merci à vous. voilà question yi leer na. voilà bon di wax jeunes yi rek. bon ñu dugg ci ñu def entrepreneuriat. ñi si amul emploi nañ jéem a def entrepreneuriat. bañ a xaar lépp ci état dara ñu lancé wu. parce que fi ngay toogee di xalaat naan bon lii de laa bëgg def lii de laa ba sa beneen morom mi ngi koy def kon lancé wul quoi lancé wul après li si des yàlla baax na quoi. dëgg la donc merci. merci beaucoup. donc mbokk téléspectateur de Ndam TV tey liñ la lay indiloon fii avec Papa Koné PDG EPSO di leen jox dig daje rek beneen émission ak beneen invité merci beaucoup.